mbokkay ñu ngi jéggalu dañ amoon interruption afa am call si doon duga. Maa ngi ñaan ci mbokkay ñu baal ñu tuuti rek ba suñ paree waxtaan bi ak ñaan bi ni call si suñ ñëwee dañoo interrupt live recording bi insha allah. Fa tabarakallah li ma doon wax rek mooy ñu bokka ñaan subhanahu wa taala ñu bokka ñaan borom bi subhanahu wa taala pour mu defal ñu jàmm mais ñu taraang ak sutura ak teddaange ci mbaaxam ak kiramandem insha allah. Fa tabarakallah mbokkay ñu ngay jéggalu liñ doon wax rek mooy dañ am interruption ci nit ñi ñu ngi call, so call si mu ngi interfere. Fa tabarakallah suñ mënoon a bàyyi ba ci kanam tuuti rek insha allah alhamdulillah. Fa tabarakallah liñ doon wax rek mbokkay mooy ñaan daf ñu war. Ñun yëpp dañ war a góorgóorlu di ñaan yàlla subhanahu wa taala pour mu fajal ñu suñuy soxla, comme soxla bi nga xam ne moom lañ gën a mu ñu gën a tiis right now mooy soxla bi nga xam ne mooy lii xew Gambia right now. Lii xew Gambia right now soxla nañ ko bu baax a baax a baax a baax pour yàlla subhanahu wa taala defal ñu ci jàmm, defal ñu ci taranga, defal ñu ci sutura ci mbaaxam ak yermandem. Waaw, ba tax na ñun ñëpp ñu góorgóorlu ñaan yàlla subhanahu wa taala. Ma doon wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla subhanahu wa taala mu ne ñaan leen ma may leen. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla subhanahu wa taala mu ne ñaan leen ma may leen. Waaw, ñi nga xam ne nag dañ rëy ba duñ ñaan yàlla subhanahu wa taala, yàlla subhanahu wa taala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla ne dina leen dugal safara, waaye du em ci loolu, dina ànd ak gàcce. Waaye nag léegi suñ waree dem ba war a ñaan, naka lañoo ñaanee, kañ lañoo ñaan, fan lañoo ñaan, lan la ñaan bi war a àndal ba nga xam ne yàlla subhanahu wa taala dinañu ko nangul. Ñaan bi lan la war a àndal ba nga xam ne yàlla subhanahu wa taala dinañu nangul ñaan bi? Mooy benn, mu ànd ak sellal. Ñu jàppane kudut yàlla neen la, munut laa njëriñ, munut laa lor, gayrullah laa ya durru wala yanfa. Lu dut yàlla munut laa njëriñ, waaye munut laa lor. Ñun ñëpp ñu bokk ñaan subhanahu wa taala, waaye ñaan biñ ko ñaan mooy am yaakaar ci moom comme Ibrahim alayhi salaatu wasalaam yaakaar bu mu amoon. Ibrahim alayhi salaatu wasalaam moom ban yaakaar la amoon? Mooy xam na ne kenn munut koo njëriñ ak kenn munut koo lor lu dul jógee ci yàlla subhanahu wa taala. Laa xawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Léegi ñu fexel ko nag. Waaw, ndik moom daf ne gaayam yi jaamu xërëm àndu ci, ñu génn dem mu jël xërëm yi yépp yaaxa ci gàttal. Ñu ñëw ne ko ku def lii, ba mu des benn ñu ne ko ku def lii, mu ne laaj leen xërëm bi. Ñu ne ko lii munta wax, mu ne loo leen di jaamoo lu munta njëriñ boppam te munta lor boppam. Ñu fexel ko pour rey ko. Safara biñ taal jël na leen ay weer, ñu ngi taxan mata pour taal safara pour dugal ci Ibrahim alayhi salaam. Bañ nañ ko ba jigéen su feebaraan sax daf daan ñaan xërëm yi ne man dee su ma wéree dinaa dem taxani mata bu ñoo lakkee Ibrahim. Gannaaw buñ taalee safara bi dafa mel ni safara sang doon laal asamaan si. Buñ ko sànnee ci biir nag lana xew? Ibrahim alayhi salaatu wassalaam, Jibril bala moo àgga, Jibril ne ko ndax soxla nga ndimbal? Mu ne ko xanaa yàlla gisuma. Mu ne ko hakañ? Mu ne ko doyloo naa ndimbali yàlla. Hasbunallah wa ni'mal wakil, yàlla kontaan. Mu ne ko yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Mu ne ko safara si na nga doon jàmma, waaw, na nga doon jàmma ñeel Ibrahim alayhi salaatu wasalaam. Ñeen fukki fan ak ñeen fukki guddi Ibrahim mu ngi ci safara soosu, dara jotu ko, kawaram sax lakut. Waaw, ñëpp ñu noonoo moom. Te jamono Ibrahim mbokkay, buur bi fa nekkoon moo tudda Namrout. Namrout nekkut buur bi nga xam ne Gambia la doon li am, Gambia la jiite woon, wala Afrika la jiite woon, wala Europe la jiite woon, àddina yépp la jiite woon ci jamono jooju. Yàlla not ko. Waaw, yàlla may Ibrahim kàttan, mu doom not Namrout, te Namrout munu ci dara. Ndik Namrout amut kàttan, kàttan yépp ci loxo yàlla subhanahu wa taala la nekk. Laa njëriñ, munut laa lor. Moo xam président la, moo xam king la, moo xam soldaar la. Ba tax na nañ yaakaar yàlla ba pare di ñaan yàlla subhanahu wa taala. Waaye nag pour ñaan nangu mbokkay, naka la foog ñu yaakaar ne ñaan bi yàlla subhanahu wa taala dina ko nangu.
bu ko defee ñu ñaan ko mu nangul ñu ko. Bokk na pour ñaan bu ñaan nangu mooy nit ki mu nga am tawassul. Waaw, lan lay wax pour gëna, wan lay wax wala ma def ko pour ma gëna jege yalla subhanahu wa ta'ala pour suma ñaan bi nangu. Borom xam xam yi d'accord nañ ci ñaan. Ñaar mooy boy ñaan nga sabbal yalla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sabbalal turi borom bi subhanahu wa ta'ala nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yalla wax ci Qur'an falillahi al-asma'ul husna fad'uuhu biha. Yalla ne falillahi al-asma'ul husna fad'uuhu biha. Yalla ne tur yu rafet yi nga xamne 99 la yi ñew ci Qur'an. Yalla ne ñeal nako boko ñaan ñaané ko ci mu fajal la sa soxla ar-rahman rahim malik quddus salam mu'min muhaymin aziz jabbar. Ñaan amna solo be nga xamne Yalla subhanahu wa ta'ala yent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne amut ben jef bu Yalla bugal lu amut jef bu Yalla buga bu gen joomi adam mi ekiti loxom di ñaan Yalla subhanahu wa ta'ala. Bokana ci tawassul jef ju bax bi nga musa defal Yalla te Yalla rek mo la tahajjuk. Jef ji bax bi nga musa defal Yalla te Yalla rek la tahajjuk. Boko tudde ci sa ñaan Yalla nangul la sa ñaan mun nga ekiti sallahu ne ko Yalla bena bes de amna ku soxlon dimbal mu or mané dafa soxla dimbal ma jappalé ko dimbal diko dimbalé té yow rek ya ma tahajjuk yow suma borom bi ma ngi la ñaan budé rek ya ma tahajjuk nga nangul mali té Yalla dina ko nangu. Amna ñetti nit yi nga xamné dañ doon tukki taw fekkaleen ci yoon bi ñu dugga ci biir kef buñ duggé ci biir kef la né xew lu melni rok ñow daanu tecc bunta bi am ku né dara duñu fi génné lu dul rek ñu def tawassul sukandé ko ci Yalla ñaan ko ci li nga xamné mom lañ mësa def té mom rek ka tax ñu def ko am ku ñew mom dafa taxaw won wajuram am ci kaw domam yi mune Yalla budé lewlu yow rek ya tax ma def ko mang la ñaan nga nangul ñu ubil ñu bunta bi ci la Yalla ubi gene xeer bi way betey munu ñori ca am kenen ku ne Yalla subhanahu wa ta'ala mande suma cousin mom la bëggona moyal Yalla pour ndialok mom bi mané ragalal Yalla ma xalaat la ci ragal la be pare xaliss bim soxlon ci man ma jox ko ko budé yamat yow rek ya ma taxona jog ci lolu mang la ñaan nga yombalal mako ya Allah Yalla ubi bunta bi way betey munu ñori ca am kenen ki nga xamne mune man dafa am ki ma doon ligéyal ganaw bim ma ligéyalé be pare ñew bay fa feyam bum delu was bim delissé pour ma fey ko fek man xaliss bim fa bay mom la invest bim jural ko lu bare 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 bum ñewé ne ma jox ma suma fey mané ko li yeb ya ko mom mu yobbu yeb te joxuma ci dara budé ya ma taxajuk ya Allah ñu la ñaan nga jappalé ñu bum waxé lolu mbokk Yalla subhanahu wa ta'ala ubi buntay ñu ri ca kon wax sa jëf ju baax jamono ji nga ñaan Yalla daf ko nangu yonent bi ne kenn ku nekk ci yeen bu amé aaju ci yeen na ñaan Yalla subhanahu wa ta'ala julli ñaari raka rek raka bu jëbi nga jang ko kafiru ñaarel bi nga jangakul huwallahu ahad gana fatiha be pari nga ekiti solo allahu la ilaha illa huwa alhadimul karim subhanallahi rabbil arshil azim walhamdulillahi rabbil alamin as'aluka mujibati rahmatik wa adaima maghfiratik wal ghanimata min kulli bir was salamata min kulli ismin allahumma la tada' li dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala hajatan hiya laqridan illa qadaytaha bi rahmatika arhamar rahimin ku ñaan li am yaakar insha Allah Yalla subhanahu wa ta'ala dina la nangul ñaan kon mbokay ñu ñaan te bu ñoo ñaan tamit mbokay ñu def ko ak lan ak muñ Yalla dafa and ak muñ kat Yalla ne ci Qur'an inna Allaha ma'as sabirin yonent Yalla Zakariya dafa ñaan Yalla dom be maget dafa continue di ñaan be maget waye musuta bayyi ñaan Yalla meema Yalla meema Yalla meema Yalla meema kuma donna Yalla meema dom Yalla meema kuma donna Yalla meema don dafa ñaan be jabaram maget mom mu maget li jigen wara am pour muna am dom jabaram dem na be amatut ko waye Zakariya tahawut mu continue rek xamne Yalla bu pare pour jappale ma soxlut means soxlut sabab soxlut suma jabar nekandaw num magete ni Yalla munna ma may nonu la continue di ñaan be Yalla subhanahu wa ta'ala ne ko ne dina la may dom te dina ko tudde Yahya. Kon budé Zakariya ñaan na be maget ñun bu ñaan fokk ne Yalla du nangu ñaan yoyenté bi sax mu ngi wax ci hadith mu ne boy ñaan Yalla subhanahu wa ta'ala fek yakamti wulo Yalla dina nangu ñaan ñu ne ko ya rasulallah naka la nit di yakamte ci ñaan mu ne moy ki ñaan be paré ne man dé yagana ñaan Yalla te betey gisuma dara kuy ñaan Yalla be paré man yagana ñaan te betey gisuma dara yoyenté bi ne koku dafa yakamti bokana ci ñaan tamit
nga won yalla subhanahu wa ta'ala wala fatili ko lum xam ci yow lim xam ci yow moy yow yaangi bakkar bes bu nek yaangi ton yalla way fatili ko yalla yalla faté wu ko de way wax ko mention ko waaw si sa bir ñaan nga mention jëf yi nga xamne ne yow ya ton yalla waaw astaghfirullah nga baril ko allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim ne ko yalla mande togn na suma bop togn bu maga mag te ken du jegal bakar ludut yow mang la ñaan nga jegal ma way jegal bi nga xamne ci yow la joge faghfir li maghfiratan min indik warhamni ganaw si yalla nga yerema innaka antal ghafurur rahim yalla yow ya jegala kon te yow ya bari yermande ñu kontiné di def astaghfirullah yu bari imam ahmad ibn hanbal dafa tukki won ñun ñep xamnañ ne ngiri ñenent la ngiri malik ngiri imam abu hanifa ngiri imam ahmad ibn hanbal ak ngiri shafi imam ahmad ibn hanbal dafa tukki won mu gudé bum gudé mu ñew ci place ci jumaane dafa fanan wa kayate ka bi de ko fi do fi fanan mu neexal ko besoon na mu bañ mu ne ko kon dina fanan ci eti jakaji kayate ka bi ñew fekk imam ahmad ibn hanbal mu ngi tedda mu ñew watat ko be ci biti sani ko ci biti fekk ki jaay mburu way ki kam beka bi ki nga xamne defar kati mburu bi mu ko xol gis ko yeeram ko yobbu ko fofu tok ak mom ci place bi ne ko kay nga noppalu fi way imam ahmad setlu ne ki di jaay mburu mom de mu nge sabbal yalla di wax astaghfirullah di continue di wax astaghfirullah te bayu ko ben bor astaghfirullah be bor set imam ahmad lacho ne ko señ bi mu ne ko na mu ne ko amna li ma setlu muneko moy lan muneko depuis buma fi ñewé yaangi sabbal yalla di wax astaghfirullah gudisi yeb muneko li kagn la commencé kagn la dor muneko man musuma bayli muneko musulo ko bay muneko dedet muneko amal na la ben jeriñ muneko waaw muneko luy jeriñ bi muneko musuma ñaan luddul rek yalla nangul nama ñaan bi bem dess ben ñaan muneko loloy ban muneko dama ñaanon yalla pour imam ahmad ibn hanbal ma gis ko suma dundi adina imam bi ne ko ne man may imam ahmad santal yalla daf ma watat be fi pour nangul la sa ñaan kon bokay di wax astaghfirullah ci bir ñaan dafa am solo yalla subhanahu wa ta'ala kep kuy tup ci mom waxtu bu nekk sa bunta bu teju won dina ko ubi hasanul basri dafa am ku ñew ci mom ne ko hasan mu ne ko sheikh mu ne ko nam mu ne ko man dama soxla ndimbal taw ñewatut mu ne ko demal ci keer gi nga wax astaghfirullah am ku ñew ne ko imam ahmad mu ne ko imam sheikh mu ne ko nam mu ne ko dimbalé ma ci ñaan suma bunta yepa teju mu ne ko delul nga dem ñaan yalla subhanahu wa ta'ala wa astaghfirullah am ku ñewat ne ko ne suma jabar dom am dom jafé nako mu ne ko delul nga wax astaghfirullah am ku ñew ne ko suma tol bi natatut mu ne ko delul nga wax astaghfirullah kep ku ñew ci mom rek wax sa soxla rek mu ne ko delul nga wax astaghfirullah pour yalla subhanahu wa ta'ala nangul la gana si talibey nako señ bi ñun de liñ sét lu moy mbiri dal ku ñew rek dang ko ne mu dem wa astaghfirullah mu ne ko man waxuma ko yalla ko wax mu ne fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara kon tup ci yalla mbokay sa su nekk yalla subhanahu wa ta'ala dina ñangu ñaan ak tamit ñu yaakar waaw so demé be fokk ne yalla du nangu suma ñaan because man dama bon dama soxor lolu yalla du nangu sa ñaan ndik yonenti bi ne udu allah wa antum muqinuna bil ijaba mune na nga ñaan yalla subhanahu wa ta'ala way ganaw bi nga ñaané yalla subhanahu wa ta'ala na nga am ko luté bu mak ne yalla subhanahu wa ta'ala dina nangu ñaan ganaw bo ñaané yalla na nga am ko luté bu mak ne yalla subhanahu wa ta'ala dina nangu sa ñaan udu allah wa antum muqinuna bil ijaba ñaanal yalla be pare nga am ko luté bu mak ne yalla subhanahu wa ta'ala insha allah dina nangu suma ñaan Iblis la anatullah alayh kuko gena bon dafa am yalla ne ko sujudal adama muneko duma ko def ya allah muneko kon dina la fi genné innaka rajim toskare ñeal na la bu yalla waxé lolu iblis daf ko ñaan ne ko yalla kon bayima fi be ci kanam muneko dina la fi bay iblis ne yalla ne bayima fi be ci kanam yalla ne ko dina la fi bay lan motax yo nga foone bo ñaané yalla du la ko nangul kon bokay ñu bokka ñaan yalla subhanahu wa ta'ala way ñaan nak mbokay pour mu nangu ki ñaan dafa wara sel waaw ci bakar li nga lek li nga nan li nga sol fi nga dekk ak li nga dundé yeb dafa wara halal
waaye kii nga xam ne li moo lekk dafa xaraam, fu mu dëkk dafa xaraam, li moo sol da xaraam, moom dundaam yépp xaraam la, bu ñaanee yàlla yonente bi ne yàlla du ko nangu. Mu joxe misaal ci ki doon tukki moom kenn dong ci deesat bi, jaram bi yépp jaxasoo ponde, mu ngi sonna, mu ekiti loxoom ne yaa rab, xam nga kooku jal naa yërem, waaye yonente bi ne yàlla du ko yërem ngir lim lekk lekkaam dafa xaraam, li moo naan dafa xaraam, mu ngi dundee xaraam. Yonente bi ne naka la yàlla di yëremee kooku, naka la yàlla di yëremee kooku, ki nga xam ne lu moo dundee dafa xaraam, naka la ko yàlla di yëremee? Du mun a am yërmande yàlla subhanahu wa taala mbokk yi. Moo tax ñun yëpp dañ war a sellal di ñaan yàlla subhanahu wa taala. Ñaan ko tam ci waxtu ñaan, bokk na si ñaan waxtu yi nga xam ne ku ci ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla dina la nangul ñaan. Mooy guddi bi bu xaajee, nga xaaj guddi bi ñetti xaaj, ñetteeli xaaj bi nga xaaj ko ñetta, yàlla dafa wàcca ba ci asamaan si mujjee si, yónni benn malaayka di yéebaane, ana ku am soxla pour ñaan mu ñaan ma ma may ko, ana ku am li moo laaj mu laaj ma ma defal ko, ana ki nga xam ne moo nekk ci métit mu ñaan ma ma defal ko ko. Bu ko defee, bu nit ñi jógee foofu noonu ekkati seen loxo ñaan yàlla subhanahu wa taala nangu ko. Bu noodakat bi noodee diggante nooda ak ikaama, képp ki nga xam ne ekkati na loxoom ñaan, lim ko ñaan yàlla subhanahu wa taala dina ko defal. Ak ñaani ki nga xam ne dañ ko tooñ, képp ki nga xam ne tooñ nañ ko, lum ñaan yàlla subhanahu wa taala nangu ko. Kiñ tooñ moo xam jullit la, moo xam nekkul jullit, yàlla ne dinaa ekkiti sa ñaan ba ci kaw te dinaa la jàppale, bu dut léegi dinaa la jàppale ci kanam. Kon mbokkee, ñu ekkiti suñ loxo ñaan yàlla subhanahu wa taala, defal ñu jàmm ci dëkk bi, may ñu fa taranga, may ñu sutura. Eleg ñu ngi am yaakaar ne Yaaya Jammeh dina wàcce jox Adama Barrow, am nañ ci yaakaar bu mut sekk. Bu ko defee nag, yaakaar boobu noonu bum tas, nañ toogee yaakaar boobu noonu, waaye buñ toog rek noonu nañ ekkati suñ loxo ñu ñaan. Réeree wuñ biir nag ne mbokkay, am na ñu bari ñu dem Sénégal. Mbokkay, am na ñu bari ñi nga xam ne dem nañ Sénégal. Ñu ngi Sénégal te buñ fa nekkee it amaan na soxla nañ dimbal. Am naa na waaja luñ ko woon ba amuñ lu ñoo dundee. Léegi bu dee man nañ ko, nañ leen leen jàppale. Nañ jàppale ñu nekk Gambia, nañ jàppale ñu nekk Sénégal ak fu waaye mun a nekk, bu soxlee ndimbal rek nañ ko jàppale. Waaw, bokk na si ñaan bu nangu mooy nga joxe sarax. Sarax bi nga xam ne kenn digalut la ko, ne la joxel sarax bu xaj amaka nag bu ñuul, wala ganaar bu weex ak bu la ko kenn santa, waaye yow na nga ko def te daf la war. Da nga gis ku soxla ndimbal nga dimbale ko. Boo ko defee, ñaan boobu noonu la yàlla subhanahu wa taala di jàppa. Waaw, nga génnee sarax bi di intention ne yàlla dama bugg a jàmma biir Gambia, yàlla dama bugg a Adama Barrow eleg ñu inaugurate ko te benn problème du am, Yaaya Jammeh mu wàcce te benn problème mu am. Mbokkay, ñun loolu ñun ñëpp war nañ ci góorgóorlu. Xam ne nag any butut bi nga génnee, benn pound soo ko génnee te yàlla tax, yàlla ne dinaa ko fulandi ba nga am, dinaa la joxaat baag 700 pounds. Kon ku daan yónnee yaayam 100 pounds na nga ko def 200, nga ne ko beneen 100 bi nga jàppale ñu soxla, ñi nga xam ne xëj na ay njënd njaay lañ, wala amuñ li ñoo def, wala soxla nañ dimbal, waaye jamono bi fuñ toll right now munuñoo am, nga jàppale leen ya Allah. Ñu tamit ñu baril tamit li ñoo ñaan yàlla subhanahu wa taala, jamono bi nga xam ne ñu ngi am stress, am nañ lu ñu naxari, am nañ lu ñu metti, ndik yàlla mu ne kan mooy nangu ñaani ku stress lu dul man yàlla? Te gannaaw bu mu stressé maa koo distress, génne stress boobu noonu ba pare nangul ko ñaan. Kon bokkay ci gàttal insha allah, ñu bokka ñaanal suñ boppa, ñaanal suñu réew Gambia, ñaan pour bu ci yàlla àndee insha allah Adama Barrow Elik mu nekk di president insha allah, ñaan Yaaya Jammeh nangu pour wàcca, ñaan jàmm am ci biir dëkk bi, di ñaan ñépp nag. Waaw, melentaan sax bu ko kenn rey, ku gis melentaan mun koo rey bul ko rey. Loolu misaal la. Li ma ci jublu mooy suñ ne bu kenn rey melentaan, mooy ne bu kenn rey nit. Waaw, ndé képp ku ko def bés penca di nga ko layoo yàlla subhanahu wa taala. Bu kenn rey nit, benn nit boo ko reyee dafa mel ni àddina si yépp nga rey, loolu la yàlla wax. Benn nit nag bi nga xam ne spare nga life am, dafa mel ni àddina si yépp nga spare seen life. Léegi li ma suggest mooy soldaar yi nga xam ne ñoo nekk Gambia, képp ku ci am mbokka wala nga am ci xarit,
nana jalal nga o ko be am ko fateli ko ne ko ya Allahu azza wa jalla lila wax ci Qur'an ñung la ñaan nga fexe be bula ken reylo nit be bula ken def lolou neexut yalla subhanahu wa ta'ala dig deka bi mbokay ñun ñoko bokam bu ko defee ñu jéggalante ñaanalante jéllalante ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu defal ñu jamm inshallah may ñu taranga may ñu sutara suñu deka bi Gambie ci kaw lolou inshallah ñun ñep ñu bokka ñu def ñaan inshallah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حقا حقا الحمد لله صدقا صدقا الحمد لله تعبدا ورقا الحمد لله الذي صدقنا وعده الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين الحمد لله الكبير المتعال ذي الفضل والكمال ذي العز والجمال ذي القوة والجلال الذي يسبح له كل شيء بالغدو والآصال ويعلم ما في الإدبار والإقبال ويعلم ما في بطن البحر وزور الجبال خلق كل شيء بحسن واعتدال وليس في ملكه عوج أو اختلاف الحمد لله حمدا يملأ ما خلق ويتلب ما أرد الحمد لله حمدا لا ينقطع عدده ولا يثنى مدده الحمد لله العظيم المجد عزيز الجند الناصع الحمد المتعالي الجد لا يسمع له حد تباركت يا من له الخلق والأمر وأنت رب العالمين تباركت يا من خلقت الإنسان من طين وأنت أحسن الخالقين سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا إله الأولين ويا إله الآخرين يا هادي المدلين اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن آفيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واشرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك من كل ذنب ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله يا من يجير ولا يجار عليه أجرنا من النار ومن خزي النار ومن كل عمل يقربنا إلى النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا جبار إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل الله لا إله إلا هو الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين نسألك موجبات رحمتك وعذائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته ولا مجاهدا إلا نصرته ولا أيبا إلا سترته ولا جاهلا إلا علمته
ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لقرض ولنا فيها صلاة إلا قضيتها برحمتك يا عظيم يا غفار. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع إنه إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوضه حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالتاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله السميع العليم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكنن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربي اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين والمسلمات من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. تقبل منا إنك أنت السميع العليم. تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فكنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيت وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث وأغثنا يا رب العالمين ولا تكلنا على أنفسنا طرفة عين برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماد فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نسألك بكل اسم هو لك ولا تدع لنا ذنبا إلا غفرت ولا هما إلا فرجت ولا دينا إلا قضيت ولا مريضا إلا شفيت ولا ميتا إلا رحمت ولا ضالا إلا هديت ولا مجاهدا إلا نصرت ولا أيبا إلا سترت ولا جاهلا إلا علمت ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة هي لقرضا ولنا فيها صلاة إلا قضيتها برحمتك يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في بلادنا غامبيا. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في بلادنا غامبيا يا أرحم الراحمين. اللهم انصرهم نصرا جميلا وانصرهم نصرا عزيزا. اللهم انصر إخواننا في بلادنا غامبيا نصرا جميلا ونصرا عزيزا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كن لإخواننا المستضعفين في بلادنا غامبيا ولا تكن عليهم يا رب العالمين. اللهم كن لإخواننا المستضعفين في بلادنا غامبيا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا أمان الخائفين بدل خوفهم أمنا. يا أمان الخائفين بدل خوفهم أمنا. يا أمان الخائفين
بدل خوفهم أمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بدل أحوال إخواننا في بلادنا غامبيا إلى أحسنها. اللهم بدل أحوال إخواننا في بلادنا غامبيا إلى أحسنها. اللهم بدل أحوال إخواننا في بلادنا غامبيا إلى أحسنها. اللهم زد قوة في قوتهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زد قوة في قوة غامبيون الذين يخافون عذابك ويخافون يوما لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعل بلادنا غامبيا آمنا مطمئنين وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل بلادنا غامبيا آمنا مطمئنين وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل بلادنا غامبيا آمنا مطمئنين وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح بيننا وبين المسلمين والمسلمات خاصة في بلادنا غامبيا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين غامبيون برحمتك يا أرحم الراحمين واجمع بينهم برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم ألف بين قلوب غامبيون واجمع كلمتهم برحمتك يا عزيز يا غفار. يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. كن لإخواننا في بلادنا غامبيا يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب غامبيون واجمع كلمتهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزق بلادنا وأهلها رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم ارزق بلادنا غامبيا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم ارزق بلادنا غامبيا وأهلها رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم عليك بأعدائنا وأعداء غامبيون. اللهم أرنا فيهم قدرتك. اللهم أرنا فيهم قدرتك. اللهم أرنا فيهم عظمتك بقدرتك وعظمتك يا قدير يا أول الأولين ويا آخر الآخرين يا ذو القوة المتين يا راحم المساكين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا فعال لما يريد يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا نعم المولى ويا نعم النصير يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا الله يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا عليم يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا عليم يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا عليم. انصر إخواننا في بلادنا غامبيا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل الأمن والاستقرار في بلادنا غامبيا يا أرحم الراحمين يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذو القوة المتين يا راحم المساكين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا فعال لما يريد يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا نعم المولى ويا نعم النصير. يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. تقبل منا ببركة أسمائك الحسنى يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا ملك يا الله يا قدوس يا الله يا سلام يا الله يا مؤمن يا الله يا مهيمن يا الله يا عزيز يا الله يا جبار يا الله يا متكبر يا الله يا خالق يا الله يا بارئ يا الله يا مصور يا الله يا غفار يا الله يا قهار يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا قابل يا الله يا باسط يا الله يا خافض يا الله يا رافع يا الله يا معد يا الله يا مذل يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا حكم يا الله يا عدل يا الله يا لطيف يا الله يا لطيف يا الله يا خبير يا الله يا حليم يا الله يا عظيم يا الله يا غفور يا الله يا شكور يا الله يا حفيظ يا الله يا مقيت يا الله يا جليل يا الله يا رقيب يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. انصر إخواننا في بلادنا غامبيا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في بلادنا غامبيا يا أرحم الراحمين. اللهم كن لإخواننا المستضعفين في بلادنا غامبيا يا أرحم الراحمين. اللهم بدل أهوالهم أمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زد قوة في قوتهم برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد
وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان، اللهم صل على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أطول الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد الذي نصر الدين وأحب المساكين وكفل اليتيم وهدى إلى صراط مستقيم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خير. الله لن يالله دفع الجامعة من يترى.